la in jaa ginnaan ndéem dikke woon na bil aayaati ci ay kiimtaan ruslun ay yonante taqaddamu ñun jiitu woon nañu fanaaloo kon amee nañu bi ka ci sa daraja al aayaati kiimtaan yooyee min zit tafadduli bàyyi ko ci boroom gëne ga maanaam yàlla kii baaxe ku ko soob mu defal la ngëneel yàlla mooy al mufaddil mooy al mutafaddil mu ne ko waat naa ci yàlla ne dëgg la yonante yàlla jiitu woon andi woon nañu ay kiimtaan waaye amul benn nattable ne kiimtaan yooyu yépp say kiimtaana dañ ko andi woon rek di la xàllal bala ngaa feeñ waaye bépp kiimtaan bu ab yonante masa feeñal rek sa kiimtaan la yow mii xad aslamtu jébbal naa kulli sama lépp bi jaaxikum ci seen daraja li diil xarasi jëm ci borom aras wasa jiite sama yóbbal ila jannaatihi ba ca àjjanaam ya xayru munzalin mooy ngën ci lu ñu wàcce mooy rek alquran moo gën ci lépp lu yàlla wàcce ci waxyu ci sa daraja la ma yàlla baaxe may ma jébbal ko sama lépp desaluma dara tawfiq ji féeti kaw ji yàlla may ab jaam mooy rek jaam bi jébbal ko léppam bañ a desal dara ne ko lool nag yàlla defal na ma ko ci sa daraja te xam naa ne alxuraan it moom la ma defal moom yàlla muy sama yóbbal ba bàyyi dem ci ajanaam yu kawe yooyee rumtu sàkku naa lakum ñeel leen min rabbi tukkee ci sama boroom salaamayhi teralam ak jàmmam sarmadan faaw maxal aali ànd ak ñoñña wal asxaabi ak saxaaba ya yaa xayra mursalin yow ngeen jëkko ñu yónni kon nag maa ngi lay dollee sàkkul ci yàlla mu saxoolaat dolli teraanga ak jàmm yow ci sa bopp ak sa mbokk yi la gëmoon ak say saxaaba li rabbi ñeel na sama boroom allazi ba nga xam ne raaba tàggat na alay daan noon ya lii ñeel ma bi jaaxikum ci seen daraja shukóor ya samay ngërëm ba'dal hamdi ci gannaaw cant ga duuna tazalzuli ci lu dul rëng-rëngi mu ne ko ci sa daraja yàlla sama boroom dama tàggatal noon ya dañu nooy tàggale maag lépp lu niroog rëng-rëngi akuk ñàkk dal kon nag li ma ko ameel ci xeeti cant ngërëm moom mënuma ko matal xanaa damay jéem rek te ta bàyyi xarful xaafi lii muy arafu xaaf xadin sarafat walbatiku na xaaji samay aajo ilaa faatixi ratqi jëm ci aji tay ba maanaam yàlla kiy tay lañu tay mel ni nga ne yàlla kiy tijji lañu tëj wa inni te naka man xabdun ab jaam laa lexoo ñeel ko wa jaada te tabe na bil itqi ci ak gore lii ñeel ma wéer na ma ne yàlla dama def may dëgg-dëggi jaamam ba mu gërëm ba mu goreel tax na kon sama aajo du dara lu may yàlla aw ma seen soxla itam su may yàlla rek mooy sama aajo mooy sama soxla yàlla mi defaka dindi xilaami samay xalima alayha war na leen daynu shukrin borob cant laxoo ñeel ko xalaa firaaq yi ci sama teqalikoog dawil jawri waroom jeng ga wal fisqi ak kàccoor ga bila luqyaa ci ludul ak tase yàlla mi nga xam ne mooma tàggaleeg gaayu dëng ya gaayu kàccoore ya ñu dem faaw ma dem yàlla moomu day li ma ko ameel ci borub cant ngërëm xam naa ne mënuma koo matal xanaa kon damay jéem a faj samay xalima di jéem rek cant ngërëm kem sama kàttan waaye xam naa ne mënuma matal cant gaak ngërëm ga na mu war a tollu xilaau zawil ishraaki bañ waroom
bokkaaleel ga yàlla xaada womat na lii jëm ci man kullama lépp loo xam ne rajawtu yaakaaroon naa ko wa inni te naka man du shukurin boromuk sant laa alal farxi ca teqale ga mu ne bañ gi ma bañ ñuy bokkaaleel yàlla dara te bañ ga yàlla rek a tax loolu day ci la ma yàlla maye lépp li ma doon yaakaar ci moom di ko séenu ci moom kon bañ ab yéefar te yàlla rek tax noonu la réye ndax nee na bañ gi muy bañ ñi yéenu yàlla ba di ko bokkaaleeg dara nu mu leen di bañe te yàlla rek tax ca la ko yàlla defale lépp lum yaakaaroon ci moom ak di ko ngéejoo te mu ne maa ngi koy doolee sant ci teqale gi ma teqale kàccoor yooyu noonu yooyu ñu dem ma dem faawu faawu qulubu zawil odduwaani xoli woroom jalgati ga mbaa xoli woroom noonoo ga siiqat màngeef na leen li xëy dinaa jëm ci kudul nun ka ab daanihim niki seeni yaram wallaahu te yàlla yóbbu xii dana desalal lii ñeel ma maskan yi sama dëkkuwaay mu ne noonu yàlla yi jógoon bëgg dal ci sama kaw sama boroom moo ma leen dàqal dàq gu desul dara ndax dafa jiital seeni xol ak seeni jëmm jëme ci feneen ak ñeneen duñu jëmati ci man mukk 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 te xam naa ne man yàlla damay bàyyi rek may des di wéy duma jeex mukk li mu ma moomale it féetali ma ko ba ci sama dëkkukaay sax day doon luy des di wéy moom it du jeex du am fu muy yem qasattu jublu naa shukurallahi sant yàlla shukran cant mu tayyaban guddi guñ teeyal u xaatibu danaa waqanteeg xayral xalqi ngën ji mbindeef ya bil xalqi ci bind wal xulqi ak jikko xadamta jiitu nga bi taqdimil ali ci jiitaluk yàlla muy aji kawe yaa rasulana yow sunu yonante waxusta te nga làq alxulaa kawe ya yaa naasiral xaq yow mi aji dimbali dëgg bil xaq ci dëgg mu ne dama jubloo sant yàlla saa boroom cant gu rafeta rafet cant gu teeye teey day wàqanteeg nag kii nga xam ne yàllaa ko def mu gën ci bind gën ci jikko ma wàqanteeg moom naa ko yow day yàlla miy jiitale moo la jiital nga jiitu faw yow la yàlla may mboolem xeeti kawe ya te yaa dimbale dëgg taxawal ko te jaare ko ci dëgg rek nga jaare ba dimbale dëgg taxawal ko xadan zala wàcce na allahu yàlla ayatin ay laaya la ko jëm si ci yow xadd nafat yooyu dàq nañu li xëyri jëm ci kudul man si waa man li may ña nga xam ne xaara hum tànn na leen lii ñeel ma minal xalqi ci mbindeef yi mu ne yonante bi ci alxuraan mi nga xam ne yàllaa ko wàcce ci yow ci la ma defale bépp jaam boo xam ne dama ko tànnal mu bokk ci saa ñoñ war a ànd ak man mu daal di koy jiital mu ñëw ànd ak man koo xam ne nag moom yàlla tànn lu ma ko rek mu daal di ma koy dàqal mu dem faaw duma joteeg moom dara du joteeg man dara moo tax daana ko misaale tari kurus ak wëñ ga nañ leen boolee moo ne fii ngóora andiwu fi nit ak yaafus teewu fee ñëw nit bu fekkoon ne ku bëgg a ñëw rek ñëw kon kenn du fi xacc mu ne waaye nag li boole tari kurus ak wëñ ga moonu boole qahartu note naa bihaa ci laaya yooyu ahlul xilaa ñooñ bañeel ga ñooñ bañ ga wax ya te ñoom laaya yooyu junnatun takk lañu maanaam kaaraange lañu saana nii ñoŋale na ma bihaa ci ñoom albaaqi yàlla ki aji des wa axlaate mu kaweele bihaa ci ñoom uf xii samab gox mu ne ci alquran laa daaneele
noon yàlla ya. yàlla defal ma alquran muy kaaraange loo xam ne ci la ma aare ba tey ci alquran la ma yëkkati saay mbir yëkkatee ji sama gox bi ma féetale ba fa ko soob ci kawe qiraatuha jànguk laaya yooyu kan si mooy samam koom wa jaahi tey sama daraja wa izzati tey sama tedd nga uniltu joxeef na ma bihaa ci ñoom kaw nii sama nekk daa sidxin di boroomuk dëggal la dallahi fa yàlla mu ne jàng alquran rek mooy samam koom mooy sama daraja mooy sama teraanga doon gi ma doon ku dëggu ku yàlla nangu ne ab jaam la bu dëggu yàllaa ngi ma ko mayee ci alquranam ji xarubtu jege naa bihaa ci ñoom min mun silin ci aji wàcce kaana bépp nekk na lii ñeel ma bihaa ci ñoom wa arabaytuhu te gërëmloo naa ko bi shukri ci sant bil fi'li ci jëf wa nutxi ak tudd muy wax alquran ne moo tax ma jege saa boroom nekkal ma ci biir ak biti féetale ma alquran moomale ma ko ma moom ko te nag sant naa ko ci wax ak jëf ba moom itam mu sant ma gërëm ma xarirtu sedde naa bihaa ci laaya yooyu xaynan ci bët wa tayyabat te teeyal nañu an nafsa bakkan ba lii ñeel ma wasaltu àgge naa bihaa ci ñoom lillahi jëm ci yàlla dil fatxi kay boroom tayyi ga tayyi wa ratxi ak tay ga tay ak tayyi moom ñu bari ci wolof yi xam nañ ko ci alquran la ma yàlla maye xol bu sedd guy ci la ma maye bakkan bu teey bu leera leer ci gàttal ci alquran laa àggee ci yàlla mi nga xam ne mooy defaka dindi lépp nguurama moo cay soppandiku nam ko bëggee qada faj na allahu yàlla xaajaati samay aajo di man ci daraja yi yonente bi nga xam ne jaa ana dikke nanu bihaa ci ñoom wa inni te naka man xabdun ab jaam laa xadiimun bu di ab liggéeykat maxal xitqi bu ànd ak gore bihaa ci laaya yooyu sama aajo yépp yàlla faj na leen ci daraja yi ngën ji mbindeef mi nga xam ne moo indi alquran te wóor na ma ne ci alquran ji la ma yàlla baaxe def ma may jaam bu mu goreel def ma may ngën ji jëwriñi ka mu yónni xarful ayni lii mooy arafu xayin alimtu xam naa wa inni te naka man moo bu dexun aji dikke kiimaan laa bil fuyoo baati ci way baawaan ya wala ci bopp ya bi ànnal badiha ci naka yàlla mi aji fent mbindeef yi yar daaw dana jàjj mbaa dana alag al ajdaa seytaane ad dëhra ci jëpp jamono al ajdaa dana firi seytaane da doon firi nag téere bii ci làmmiñu tubaab da ko firee la malheur nag bu dee ci arab mooy tolloog al shu'mu gaaf wala al musibatu musiba wala an nakbatu bayit wi sëñ bi mën na cee jublu neneen waaye ngir nu jegeel ko xel ñi dégg mën na noo wax ne yàlla mi ma baaxe xeeti tagg yu yéeme yii xeeti tagg yu xotti baax yii ñuy jalaañoo ci sama dënn ma di leen buusoo ko feeñal ci samay xalima te lépp rek jëm ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla moom wóor na ma ne dàqal na ma seytaane faw artu na
jajjna saytaane faawu ne ko sama jaam bi moytu ko mën laa saxi mukk ba am ci moom aw yoon nu xoolaat albadiya day turu yàlla ci turu ngën ji mindeef bu delloo ci yàlla di firi aji fent yàlla mi fent lépp bu delloo ci ngën ji mindeef di ka ñàkk moroom ci taar المبدع في الحسن والجمال أي المستقل بذلك والمنفرد به ومن لكون في خين البديع صح مجبلشي يلنتبي نخلم داني لبنتبي وأن المقفى من قلاني يردع مغا دلجة يلنتبي صلى الله عليه وآله وسلم علمت خمنا يقينا تلورني أن دل حرشي نك برام أرس قادر أجأتن لا على كل شيء تميك مبير تلب لف وهو تموم مفزعون أب يورو كاي لا نكو wax rek buru kay waye laqtu kay yoru kay lañ ci jublu li ñal ma ad dahra ci jep jamono alayhi nek na ci yalla ittikali sama wakirlu alayhi nek na ci mom dong rek ittikali da tawassulin may borom jotliko bin nabi ci yonante bi da bobu hal la alayhi yalna dolle nek ci mom salatullahi taraluk yalla niyama amul morom al mushaffahu kañu nangu am tinom wóor na ma ne yàlla sama boroom lépp la man tëlewul dara wóor na ma ne bu ma làqoo ci moom làqu naa ci koo xam ne ku làqu ci moom rek raw nga kon nag maa ngi dollee wakkirlu ci moom yàlla moom rek laa yank moom rek laay sukkandikoo te def nak faawu yonante bi muy sama wasila dox sama digante sama borom diko ñaanal yalla diko dolli teranga alayka yalna dolle nek ci yow minal mawla tukki ci bur bi tahala kawena salamuhu jamam ja bi hisbika and ak sab kurel ya man yow mi nga xamne yashfa'u dana ramo fil khalaiqi ci mbinde fi daawul bëti ko waxanteeg moom ne ko yow mi tinu mbinde fi bu ëllëgee te ko tinu yàlla tin ko maa ngi lay ñaanal yàlla dolli la jàmm yaag sab kuréel bi aju ci yow xanaa i samab coono ma xawtaxoo far nga ko bi idnillahi ci ndigal yàlla mbaa ci nameelu yàlla ani walisuma kama qaada naka mu womate lii jëm ci man maa lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arjo di ko yaakaar wa atma wa te ma koy xemmem mu ne yonante bi tàggale nga maag lépp luy coono ci baaxu yàlla ak ngëneelam yàllaay def waaye ci yow la jaarale nga tàggale maag coono lépp lu ma doon yaakaar ak ngéejoo itam yàlla jox na ma ko yët na ma ko te xam naa ne lépp ci sa daraja rek la alayka yàlla na doole nekk ci yow salaamaaman teral ak jàmmi yàlla mi nga xam ne hadaani jubal na ma wasa na nii te mu ñoŋal ma mbaa te mu aar ma di kaw ni ko ci sax nekk xalqan di am mbindeef yabrahu moom dana raw jumlatal xurri mboolem sangi mu ne ko ci def gi la yàlla def nga gën mboolem sang yi def ma nag may sab liggéeykat yàlla moomu xam naa ne ci loolu ci la ma
gindee aar ma daal di gindiku aaru faw faw kon maa ngi koy ñaan mu di la saxoo dolli teraanga ak jàmm fu xitta miineef na la shafihan ngay ajramoo kooku xaal la mun jiyan tey aji musale za irasatin tey boroomu xeetlee bi ka ci sa daraja dong allahu yàlla xaada la womate lii jëm ci man allazi la nga xam ne yann fahu dana jariñ ak dëhëra ci jëpp jamono ku xam ne yow mii yàlla la def ngay ab tinookat di ab musalekat di ab xeetleekat te ci sa daraja la ma yàlla maye la am njariñ la nga xamee ne day des faw di wéy du jeex mukk ci sa daraja daal la ma yàlla maye la am njariñ te du jeex mukk du am fu muy yem xoloo mi samay xam-xami bitti wa irfaan yi ak sama xamug biir bi ka ci sa daraja dong allahu yàlla xaadaha la leen wommate ilee jëm ci man fa anta yow al muntaqa yaay ka ñu tànn wa samay daaw tey sang ba féete kaw ñépp as samay daaw ci langu arab daañu ko wax as sayyidu al karimu al sharif sang bu tedd ak as saxiyu al muwattaul aknaaf ak as shujaa ku tabe ku nooyug wet ku jàmbaare yépp daañu ko wax as samay daa mu ne ko sama xeeti xam-xam yi ma yàlla baaxe muy yu biir muy yu bitti ci sa daraja rek la ma leen joxe yow nag yaa tollu noonu yàlla fonk la nga féete kaw mboolem sang yépp alayya war na ma li wajhillaahi ngir jëmmi yàlla jàlla màgg na jalaaluhu màggam nga laka ñeel la ak dëhëra ci jëpp jamono am daaxun ay tagg tarfaxu yooyu dinañu yëkkati masayaaka say ngëneel warlul naa la ay tagg yu rëy tagg yuy feeñal ak yëkkati say daraja te yàlla rek a tax ma warlul la tagg yooyu nag dama ci sax di wéy duma deltu gannaaw fu ma toll di jaaju rek di wéy waxuyoo bi samay ayub jàmmat bari woon nañu xablu ca bu jëkk laakin waaye ma xaw taxaa far nga leen wa kuntu te nekkoon naa atadarrahu di toroxlu bi maahin ci darajay aji far kéefër lil xal yi jëm ci yàlla mi aji kawe mu ne ko dama bari woon ay sikk lool ba sikk yi jaaxal ma ba ma daan ñaan yàlla ci sa daraja mu tàggale ma ak sikk yooyu waaye nag léegi xam naa ne yow ci sa bopp ci kàttanu yàlla ak ngëneelam faral nga ma mboolem sikk yooyee kon saa aajo faju na bul fàtte ne ñoom bu ñu nee seeni sikk seeni daraja yu kawe moo tax ñuy wax loolee ay sikk de bu doon nitu kese niñ ko waxe woon loola ay ngëneeli ki daraja lay doon xafawtu jéggal naa xanil aadaa i walis noon ya turan boole seen li waji ximan ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne nafaahum dàq na leen li xëy rii jëm ci kuddul man sarma dana faaw lëstu déet man àdd faxu may jéem a jiñal sama bopp ndegam yàlla dox na sama digganteeg noon yi dàqal ma leen may ma ngañaay ci seen kaw ba faaw kon kat noon yi jéggal naa leen duma fayu ci ñoom ci genn wet noon yi daal jéggal naa leen ngir yàlla mi nga xam ne moo ma leen dàqal ci mbaaxam ak ngëneelam ba mënaluñ ma dara alimtu xam naa yaqinan ci lu wóor ne anna mawlaaya naka sama
borom kana nek na li ñeel ma wa annal muqaffa ak naka kañu toplo yardaw dana jajji dana artu ba dana alak man ka nga xamne qala niya bañ na ma mu ne wóor na ma ne yàlla sama borom nekkal na ma bu wér nekkal gi ma yàlla nekkal bu wér nattable wuma ko wóor na ma ne itam yonante bi kuma bañ rek mu artu la jajj la xamal la ne la kii kat bu ku ñuy jéemal aw ay soye boo naagu ci moom doo ko mënal dara xarfu waa i lii mooy arafu waa dilaaliya samay ker safaaha sellal na leen mu jiirun aji musale maanaam aji fatee ko làqe mu shabdizun ku di aji dàq ka tasaare xidan ay noon li xëyri jëm ci kudul man tashaddadu tasaaroo nañu daw nañu min xëyri luqyaa ci ludul ak taseeti yàlla mi nga xamee ne dama defal ay ker yu dëll ay ker yu sell làq ma ci biir ker yooyee fat ma ci biir ker yooyee yàlla moomu mooma dàqal noon yi tasaare leen ñu daw noon ya daw nañu tasaaroo nañu lu yàgg-yàgg duñu jéema léewtoon teg man mukk dojatu xaaju naa xaaju xettaliku la dal aada yi fan noon ya xablu ca bu jëkk mujahidan mbir may aji jihaad u xaatibu danaa waqanteeg man ka nga xam ne kaana nekkoon na yadlibu di giñ ak ba wax xani walisma alxidaa noon ya duhóoru rasulillahi feeñut yonante bi yàlla ba lii ñeel ma xaada womat na lii jëm ci man almuna mébédiya waxad kaana te nekkoon na yu shaddidu di dàq ka tasaare xan yi walisma kulla suu'in lépp lu bon wajja tàddaraw bu tooy boobu bi ne wajja mooy saaxa fil xarbi siyaaxal mustaxiisi ka ca xare ba xaaju na xaaju sàkku xettal ñu xoolaat daloba li ëpp ci mool yi yadd la vu lañ koy def fekk na boo xoolee seetukaay yi moom daloba bi max naa dafaxa jiñ na la ci xiyaas rek lañ koy def mooy yadd li vu nga xoolaat uxaatibu man xanil hidaa man boo ko firéerante ba nga xam ne sëñ bi ci waxinam lu bare bari jëf yi xam mu bokk ci jëf yàlla ci boppam bu di ko jëmale ci yonante bi ndax yonante bi mooy bunt ba mooy sabab sa yàlla ci boppam mooy xettalee waaye day xettalee ci lu gaaw ci daraja yonante bi ba sëñ bi ci boppam moom dana wàqanteeg jëm yonante bi ci boppam di sàkku ci moom ak xettali mel na ci asiru axis nii yaa shafihi wasilati huna waxadan yawma sama utamuru mu ne ca bu jëkk ba may jihaat ak noonu yàlla yi dama yëkkati woon sama baat di wàqanteeg ki may fegal noonu yi di sàkku ci moom mu xettali ma notal ma noonu yi ngën ji mindéef daldi may feeñu gama yonneen feeñu ca laa amee lépp lu ma doon bëgg ka mébét te moom ngeen ji mindeef lu bon lu ne ak lépp lu aay lu ne lu jëm si ci man rek mu daldi ma koy dàqal aar ma ca
zahirtu tuufuna wa inni te naka man muhaddisun aji nettali laa aji waxtaane laa bil ala ci xéewal ya zahirtu nag di kaw nii ci sama nekk xadimal Mustafa di liggéeykatu kañu tànn wax wa te moom yaxfazu dana watoo bi sunu borom ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis li la yàlla defal dee ko waxtaane di ko nettali ngir sant yàlla yàlla dama defal loo xam ne war naa ko wax ba ñëpp dégg ko li ma defal nag mooy mboolem ñi liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma nekk ci seen kaw li kaw ngeen ji mbindéef féetewoo sama lépp di ma wattu kon am naa lu kenn amut kon nag maa ngi wax lii may wax ngir rek doole sant yàlla dama itu maroon naa wajitu dama dikkal albahra géej ga fil bahri ca géej ga xaadiman may aji liggéeyal li man ñeel yonante bi nga xam ne axjala gàcceel na rusloo na al yaquuta warusu yaquut maa la nga xam ne kaana nekkoon na yalfidu di ko tudd ci làmmiñam lafada yalfidu lay doon ñi nga jàng ci alquran maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun xatid mool yi nag ñoo koy ëpp maas rek yalfadu waaye saye boo jàng yalfidu dama maroon lool dem ca géej ga fekk fa géej ga fekk nag maroon géejoo am barab bu gën a neex liggéeyale ngën ji mbindéef ma daldi nekk foofee nag di liggéeyal sang boobu nga xam ne la mu daan wax ci aw làmmiñam rusloo na gàcceel na wurusu yaaquut balaami sama lëndëm jalaahu wuññi na ko mbaa muri na ko mbaa dàq na ko al muntaqa ka ñu tànn xablu ca bu jëkk xablu fantafa te mu dàqu la dal baxari fa géej ga laa alqaa duma taseeg allazi ka nga xam ne alqalbu xol ba ca moom yaxlubu dana tal ba dana jàgg man ngaa nattale alqalbu minhu yaxlubu ne foofee ci géej ga la ma yonante bi tàqaleeg lépp luy xeetu lëndëm mu dem ma dem boroom xol bu lëndëm sax mbaa boroom xol bu jàgg sax du taseeteeg man duma taseeteeg moom duroo fii samay ndab ma an boole seen wajjahtuha jubale woon naa leen qablu ca bu jëkk li nabi jëm ci yonante bi wasaara te mu mujj yadd addu di feesal da adda bi maanaa mala feesal na kullan bépp ndab bi maa ci loo xam ne faaq kawe na almuna mébét ya dama taataanoon samay dab yépp yonante bi mu daldi may duyal ndab yépp ba ñu fees dell la mu def ci ndab ya ba ñu fees ak namu feesale dab ya lépp kawe sama njort bonantu jortu naa ixtiwaa ay sama làq kullama lépp loo xam ne rumtu sàkku woon naa ko bi safa ànd ak sell wa rabbiite sama boroom saaqa màng na li xëyri jëm ci ku dul man li xëyri maa lépp loo xam ne kaana nekkoon na yàbb xadu di diis mbaa di tiis ba xada dana firi not na di firi diis na di firi tiis na mu ne jàpp naa ne li ma bëggoon di ko sàkku lépp am naa ko ci lu wér a wér te ànd ak sell akuk sellal
lépp lu ma doon diis ak metti sama borom dàqal na ma ko mu jëm feneen jëm ca ñeneen jimaa'ul lazi maru ka nga xam ne yan xoo dana jublu al muqaffa ka ñu topploo jimaa'u man mooy maru koo xam ne yu raw waa def na ko màndal bi ittihaamin ànd ak lool wa yulhazu te dee fi ko gendiku bil bishri ci mbég ku amee aw mar dëgmal yonante bi bu àggee day boole jox la nga lekk ba suur naan ba màndi ànd ak mbégte boole ca ku mar mbaa nga xiif mbaa nga rafle mbaa nga am daal seen soxla dëgmal ko rek boo àggee sa aajo daldi faju nga wàññi ko ànd ak mbégte dalaamul lazi lëndëmu ka nga xam ne yan xoo dana jublu li maaxin jëm ci aju far kéefër dalaamu man mooy lëndëmu koo xam ne yu nawwaru def na leeral xalbun xol min hu ci moom war raynu te tér ba ab tér yu kavu def na ko ragg xaqaba bi maanaa xaraka ragg na ragg mu ne ku amee lëndëmuk xol dëgmal ngën ji mindéef booy àgg rek daldi tàggoog lëndëmuk xol tàggoog lépp luy ak ñàkk set daldi ànd ak xol bu leera leer ànd ko set wecc wecc buhóoru sihaabil muntaqa feeñuk saxaaba yi kañu tànn lii ñeel ma yasoo nu nii dana ma aar dana ma ñoŋal mooy dana ma aar wayan xoote dana jublu ilal aada jëm ca noonu ya at taxafubu wattandiku ga waggar ga min nii ca man feeñu guma saxaabay ngën ji mindéef di feeñu moo may aar maanaam nag mu jublu feeñu gu ko saxaaba yi feeñu muy feeñu gu ràññiku maanaam itam mu jublu rek la waxoon ne waa ahlu badar dañoo taqoog moom saa yu ne man amani min al ida bi gadri fa huwa mubarisun li ahli badri yàlla dama booleeg waa ahlu badar ñi ànd ak man te ku ma dëgmal nar ci man ab safaan léewtoowul ak man ñoom ngay léewtool julaal yi samay ker tawassaxat yaatu nañu ilaa jannaati baaqin ba ci ajanay yàlla ki aji des wa saana te ñoŋal na maanaam aar na kulli sama lépp wama lii ba boole baat yi bi ak sama alal boone nag wama ak lépp loo xam ne lii ñeel na ma muy lépp lu ma moom rek lépp lu aju ci man lay gën a matale nga tàggale maami ak lii ji mu ñaari baat xaamin aji aar mushadidun kuy aji dàqal ma noon ya nga seetluwaat mushadid jooju ñëw na ñaari yoon muy ca bayt ba jëkk ak yu mujj ba tey mu daari xoom ñëw na ci biir waxad kaana xanni kulle suu'in yusadidu muy sulaasi yu ba shadda ak bu doone rubaax yu nii ñooyemoo lii firi mooy farraqa al qawma wala farraqa al aduwa wa taradahum tàqale noon ya mbaa nit ña dàq leen tasaare leen mooy farraqa al aduwa wa taradahum tasaare na noon ya dàq leen ker yu sell ker yu dëll yu ma yàlla baaxe day sax di léeg man rekk ba àjjana te sama boroom moo féetewoo di ma sàmm
dima sàmmal sama lépp lépp lu ma féetale it moo ma koy sàmmal xarful yaa lii mooy arafu yaa yaqini dana ma fegal ilaahi sama buur wa huwa te moom yuxyi dana dundal kulliyati sama lépp bi jaahi rasulillahi ci daraja yonante yàlla ba man yonante ba nga xam ne uxyi danaa dundal na jaxoo yoo nam wa ci daraja yi ngeen ji mindeef nii nga xam ne fu ma toll maa ngi taxaw temm ci dundal aw yoonam ci darajaam la ma yàlla baaxe di ma aar rek tey dundal sama lépp faaw faaw yadi sama loxo wa lisaani ak sama làmmiñ ma fu aadi ànd ak sama xol wa bissati ak sama jëmm xamaaha aar na leen ilaahi sama buur xan aban walis jëpp lor maaxiyan mbir mu muy aji far way yi sama réer sama boroom bi ma tàggaleet lépp luy xeetu ak ñàkk xam dafa féetewoo samak aar sax ci dima aaral sama lépp sama loxo sama làmmiñ sama xol lépp sama jëmm yàlla aar na ko ba jenn loro du mën a jaar fenn ba dal ma mukk ya buttu dana yulli imtidaahi sama tagg jumlatan mbooloo xaasaha moom làq na ko annabi yonante bi mina nafi ci njëriñ wa huwa te moom albahru mooy géej ga dul jal bi kay boroomuk ñoddi wa nafi akuk dàq tagg yi ne tagg ku baax kii day tasaka waxtaanee ka leeral li ko yàlla jox moom yonante bi ci ay xeeti njariñ ak xeeti baax yoo xam ne yàlla rekk a xam nu mu toll yonante bi nag yàllaa ko def muy géej goo xam ne day dugale ka génne day ñoddee ka jiiñ yaminun nabi ndey jooru yonante bi fiiha nekk na ca moom xataaya ay may li di ci daa in ñeel boroomuk tablu mooy kuy ñaan delluwaan maanaam daal ko bëgg njariñ alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaatullahi teral bu yàlla dil xaf yi kay boroomuk jégle wal hadi akuk jubal yasaarun nabi càmmooñu yonante bi fiiha nekk na ca moom xafaaya way nëbbu li zi'tidaa in ñeel boroomuk jalgati alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamullahi jàmm yàlla kaafi dawil baw yi mi aji fekk woroom daw ga ma fàttalee ne bu ma nee li zijtidaa in mbaa li zi'tidaa in damaa wax rek ni baat bi mel ci benn bu fekkoon du woon way baat bi ma jàngee ci primi nu bokkut ak nañ ko bind ca téere ba rek na ko boroom bàyyi noona su ko wéree ne téere booba wér na lu wax ci yaari way yi lu bare bari mu wax ko ci yonante bi ne yonante bi yàlla da koo defal loxob ndeyjoor bu fees ak njariñ nga xam ne ku ñëw ngir bëgg lu baax rek ak ku la xettali loxob ndeyjooram dal lay xettali sa aajo faju loxob càmmooñam nag mooy safaan ba ku dikkate aw ay rek ak yuubute tax laa dikk loxob càmmooñam boobee dal lay alak ci coobare yàllaa ko nameelam yu jaawiruhoo dana dëkkaaleeg moom kulli sama lépp xadiman may ab liggéeykat la hoo ñeel ko bihi ci darajaam bihi ci moom it surtout laa mujje daa qurbin di boroomu jege waxadu kuntu te nekkoon naa daa na yin di boroomu sori sama lépp dafa mujj dëkkaaleeg ngën ji mindéef ma doon ngën ji ab liggéeykatam te loolu yàlla ma ko defal ci darajaam moom ngën ji mindéef ci darajaam dama meloon ne ku sori wëlbatiku jege yu say yiru nii dana ma mujjal kal aali niki ñoñ ña
wa sahabi ak sahaba ya sarmadan faaw wa qaada te wamat na li jëm ci man al muhyi yàlla mi aji dundal sirran secret raaba bépp kàdduna an xayrihi walis ku dul moom ngën ji mindeef dama boole ci ñoom ak ay sahabaam ma mel ne kenn ci ñoom loolu nag da ko yàggal ñaan boroomam di ko sabablu ba yàlla defal ko nu kawe njortam tax na lu bare bari booy jàng ay xasaayitam ngay gis muy wax loolu di ca dollee sant yàlla moom mi nga xam ne moo ko defal mébétam moomu yu salli yàlla na dolli teraanga bi taslimin ànd ak dolli yoolu alayhi ci yonante bi alihi ànd ak ñoñam wa ashaabihi ay sahabaam baaxin aji des fustu bét tuufoonaa bi ci moom bét tay ca taxañ ga yàlla mi amul fu muy yem te ci darajay ngën ji mindéef mu taxañal ma yoon wa ma daldi àgg maa ngi koy ñaan muy saxa dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaak sahabaam ya yu salli yàlla mi amul fu muy yem te ci darajay ngën ji mindéef mu taxañal ma yoon wa ma daldi àgg maa ngi koy ñaan muy saxa dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yaak sahabaam ya yu salli yàlla na sax di dolli teral alal muxtaari ci kañu tànn bil aali ànd ak ñoom ña kullihim képp ci ñoom wa ashaabihi ak ay sahabaam moo nin aji doyluloo anil kaddi walis coono ba wal xan yi ak fàggu ga fàggu yàlla mi jeexalewul dara te mën a jox ab jaamam lu ko doya doy ba du jekki di sonnaka dox di fàggoo ka wëreelu baa ngi koy ñaan rek mu saxoo dolli teraanga yonante bi ak mbokkam yaak saxaabaam ya yu xaatibu nii dana wàqanteeg man maa la nga xam ne xii da wommateef na ko lii jëm ci man bim daxannahoo ci naama im daxannahoo dolli koo tagg madihan aw tagg xajiban wu di aji yéemu mufhiman wu di aji wedamloo faiqar ra'yi way aji kawe xalaat li ma yàlla jox mu jaare ci ngën ji mindéef dafa réy réy ba tol noo xam ne day mel ne bu doon boroomu làmmiñ nga ne daa këpp gémmiñam ci sama nopp rek naama ku baax kii loo ko taggoon rek say boo dolli koo dolli tagg woo xam ne day yéem ñëpp kawe xel ak xalaat yéemloo ñëpp ne la wóor ni daal loo tagg rek matalagoo àqam jegewu laa sax matal àqam yaquulu dana wax lisaanul xaali làmmiñu mbir lii ñeel ma naa ma kun nekkal xadiima man di liggéeykatu ka nga xam ne xamaaka aar na la xanil ak daari walis nax ya billaahi ci kàttanu yàlla daa ra'yin muy boroomuk sàmm daa boobu lisaanul xaal làmmiñu mbir amul aw làmmiñ waaye mbir mën na laa tegtal ba nga xam loo xam ne ku taxawoon di la ko wax ci làmmiñ du tax nga xamee ko noona dañuy wax lisaanul xaal maa dalla xalaa xaalati shay'in aw kayfiyati min zawahiri amri fa ka annahu qaama maqaama kalaamin yu'abbaru bihi an xaali falam yuftaqar maahu ila kalaam ni ma yàlla def ci baaxub ngëm ji mindéef moo mel ne lu yàqanteeg man naama ngën ji mindéef mi dox sa digganteeg lépp lu sellul boole ci féetewoo di la sàmm rek ci kàttanum yàlla ak nameelam foo tollu del xeeb
sa liggéey ndax li la yàlla defal ci darajaam daal tax na loo ko liggéeyal mel na rek war ngaa gën a dolli jëm ca kanam li kanam yàq yi nii dana ma fegal ilal jannaati jëm ca àjjana ya baaxin aji des yuhibbuni kook dana ma sopp ahidaahu ay noonam wa yuhyite dana dollee dundal bil muxtaari ci daraje kañu tànn kulliyat yi sama lépp yàlla mi dul jeex te soppal ma boppam wóor na ma ne moo may dàqal ay noonam ba bàyyi dugg àjjana yu kawe yooyee te ba bàyyi dugg ca àjjana yooyee moom yàlla mooy dundal sama lépp ci daraja yi ngën ji mbindeef allahumma yow buur bi salli yàlla na nga dolli tedd nga wa sallim te yàlla na nga dolli wóolu wa barik te yàlla na nga dolli barke ala sayidina sama sang wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin wa alihi ak ñoñam wa sahabi ak ay sahabaam waktubu te yàlla na nga dolli bind la xoo ñeel ko bi kulli xarfin ci yépp araf min haadihi al amdaahi ci lay tagg bushaaratil baaqi mbégi yàlla mi aji des abadan faawu sunu boroom yow mi nga xam ne doo jeex mukk maa ngi lay ñaan nga sax ci dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa muhammad ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya te araf yi ma koy tagge araf wu ci ne nga bindal ko ca ay xeeti mbégte yoo xam ne duñu am fu ñu yem mukk ñi nga xam ne sa jëmm ji amul fu mu yem araf yi ma koy tagge araf wu ci ne bindal ko ca ay xeeti mbégte yoo xam ne duñu am fu ñuy yem xarful miimi lii mooy arafu miim malaktu moome naa mooy amee naa rek bi rabbi ci sama boroom mu fa jëlal maw ji aji rusloo duus wa wala yommi ak géej ga bi madahil lazi ci tagg ki nga xam ne an saa fàtteloo na abal fulki lori gaal ga kalxam mi ni ki njàqare la mbaa tiis wa mbaa naqar wa yoneen bi ma defal lu tax ma fàtte tiis yaag lor yaa amoon ca bañu ma yóbbu ca gaal ga jëme ma faay liggéey ji yoneen boobu tagg gi ma koy tagg amee naa ci sama boroom lu rusloo géej ak ci duusam maraam mi sama càkkutéef wa xaajaat yi ak samay aajo tawajjahat jublu nañu li rabbi jëm ci sama boroom li rabbi bi hamdin ànd ak cant wa shukrin ak ngërëm wa huwa te moom yàlla kaana nekk na lii ñeel ma bi shukmi ci ak fay wala ak may ak shukmu dana firi al jasaawu pay dana firi alxataawu may sama aajo jëpp weesuwut yàlla rek mooy sama soxla di sama lépp ma dëgmal ko di ko sant di ko gërëm moom itam mu dolli ma nekkal ci baaxam ak ngëneelam di ma sotti xeeti pay yam may faye di ma sotti xeeti may yamu may muraadiya samak nameel kaw nii mooy samak nekk abda rabbi di jaamub sama boroom xadiima man tey liggéeykatu ka nga xam ne uxaatibuhu danaa wàqanteeg moom bi shukri ci cant wal xubbi akuk sopp daa xasmin may boroomuk dogu daa boobu xaal la mazaayaaka say ngëneel yaa kulli yow sama lépp xadd jalat feeñ nañu lebal kulli fa ñépp walakin na waaye ñoom jàllat rëy nañu xani chienri walis way wa nadmi ak nos way sama dëgg-dëgg bi nga xam ne mësuma am beneen te duma am beneen mooy doon dëgg-dëggi jaamub yàlla doon dëgg-dëggi liggéeykatu ngën ji mbindéef te ngën ji mbindéef moomu nag moom laay wàqanteel di ko sant tey feddali sama cofeel naa ko nag say ngëneel dafa bari lool te
fess ba nga xamé né ku mënta muur jant bi ba desu ko gis mënta muur say ngëneel mukk waaye nag ngëneel yi dañoo rëy yaatu bare ba nga xam ne ku jóg di way mbaa muy wesar bu tax mu mën caa andi lu may lu néew lu mu wax day mel ne kuy doora tàmbalee wax maqaamaatu xayril xalqi maqaamay ngën ji mindeef mu wayya batun yu ñu fàddul lañu maanaam yu ñu suturaal lañu yu ñu làq lañu han xayri rabbihi walis kudul boroomam fal taqra an nga jàng suuratan najmi saaru an najmi ngën ji mindeef maqaama yi ko yàlla jagleel ump na ku may yàlla te mën nga jàng suuratu najmi ndax nga tegtaloo ca xeeti maqaama yooyu nga xam ne moom la yàlla jagleel ngën ji mindeef la dale ca wan najmi ida hawa yooyu ba ci laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra mu ne jàngal loolu ndax nga xamee ci lenn ci xeeti maqaama yi yàlla jagleel ngën ji mindeef muhammad al muxtaaru kadi kuñ tànn laa xalqa déet menn mindeef misluhu di am kemam alayhi yàlla na doole nekk ci moom salaamaaman teral ak jàmmi yàlla mi nga xam ne lifoo ñeel na ko al amru mbir ma kal xukmi ni ki àtte yàlla mi moom mindeef yeeg seeni mbir amee àtte maanaam saxal ak dàq da koo soob mu def muhammad mu gën ci mindeef yépp du am mukk moroom ci coobare yàlla mësta am moroom te du am moroom mu ñaanal ko nag yàlla saxoo ko dolli teranga ak jàmm muhammad al ma'ruf ka di kuñ xam maahin aji far kéefër laag li yàlla bëggut wa maanixun tey aji maye wa maxsuusun tey kuñ jagleel bil xisse ci tedd nga masoonun tey kuñ ñoŋal tey kuñu aar anil wasmi walis ayub mbaa luy ayubal muhammad yàlla dogal ñépp xam ko ci kaw ak suuf yàlla def ko muy kuy far kéefar rek lépp lu bon lu yàlla bëgg koo dindi ci kaw suuf yàlla def ko muy ab mayekat boo xam ne day joxe rek ngir yàlla jagleel ko lépp luy teraanga aar ko ba dara lu nuru xeetu ayub ak sikk du ko jege mujibun aji wuyu la mujaabun tey ku ñu wuyu murtaban tey ku ñu gërëm muhlikun tey aji alat xidan ay noon mubixun tey aji daganal wa mabxoosun tey ku ñu yónni ilal orbi jëm ci arab yi wal xujmi ak làkkat yi al mujib ma yonante bi lépp lu ko yàlla woo mu dal di koy wuy ji defe ko nam ko bëggee yàlla digal na ko mu woote mu daldi woote lépp lu ko yàlla jëmale rek mu dal cay jëm mu jaab ma yonante bi yàlla da ko nangul ay ñaanam nangu sax ñaani muy ñaanal ñeneen ci mbindeef yi may ko it ñenn ci jaam yàlla yi nangu la mu woote ci lislaam daldi bokk ci diineem murtadan ku ñu gërëm mooy ki yàlla gërëm sopp ko tànn ko muhlikun hidan mooy yàlla ko def muy jàmmaarloog nooni yàlla yi di leen alak ci kaw ndigalul yàlla li mu ne mubihun aji daganal la araamal daganal daa bokk ci sañ-sañu yàlla yi mbindeef sañuta araamal sañuta daganal ci wàllu boppam
waaye yonante bi yaatal gi ko yàlla yaatalal ba daganalal aw xeetam yu bari yu araamaloon ci ñeneen moo tax mu mel ne kon dafa andi ak daganal wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'ith muy nag ku yàlla yónni ci ñëpp ba addunay tukki ñuy arab ak ñu dul ay arab te yonante ko jiitoon moom li leen daan yónni rek ci seen niti bopp waaye moom suñu borom ne ko qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamia mubi'un aji leeral la jalaa joj wuññi na maanaam dàq na annaa walisnu dujaana sunuy lëndëm mu xallilun buñ ko firee aji daganal tey mel ne kon soriwut ak mu biixun ji ñu weesu woon buñ ko firee nag mu xallil aji fecci mel ne kon lu nekkoon lu fasu moom moo ko fecci mel ne lu nekkoon lu jafe-jafe moom moo ko jàppandal yombal ko mali yëfun koy aji xoromu ngay wax rek aji xorom waaye mooy ku rafet ba nga xamee ne boo ne ko jàkk day mel dafa téye sa xol doo mën a wëlbatiku dem bàyyi ko ku ko ne jàkk day mel ne téyatoo ko doo ko mën a wanaat gannaaw wa maasumun te ku ñu musal la minan naas yi ci nit ñi wal wax mi akuk defle moonu dàqal lëndëm nu tàggoog lëndëm mu defal nag leer nu daal di xam fan yi aw ba maneeg sunu boroom moonu fecc lépp lu ñu façon mu dëgër mu fecc ko ba mu jàppandi yàlla def ko muy ku taaru koo xam ne ku ne ko jàkk day mel ne doo ko tayati sa xol du ko mën a wanati gannaaw yàlla musal ko ci nit ñi ndax moo ne ko wallahu yaasimuka minan naas yàlla musal ko it ci lépp luy nuru def leeg sikki sàkkaat jeexi jaaxa ndax moom yàlla ci boppam moo koy waxyul boppam lu wax rek waxyu la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa madinatu ilmin dëkkub xam-xam la murtajante kuñ yaakaar la minnatun te xéewal la lanaa ñeel nu jari un te aji ñeme la wa mun jin tey aji musale min dunóobin ci ay bakkaar wa min zulmin ak ci ak tooñ madinatu ilmin ak murtajan ak minnatun jëpp daa bokk ci ay turam mooy dëkku xam-xam taam addis bu ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha am nañu ne xadisun xasan la xëy na itam am ñu ca wax leneen al murtaja mooy ki nit ñi yaakaar ngir yàlla teggi leen seeni tiis ak seeni njàqare rawante na ca bis penc boobee minnatullahi xéewal la gu yàlla xéewale jaam ñi ba yàlla ne laqad manna allahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yooyu nag ca laaya ja xéewal la gu yàlla xéewale way gëm ñi mooy ku yàlla defoon mu gën a ñeme ñépp ragalut lu may yàlla di xettali jaam ñi ba jaam ñi tàggoog bàkkaar tàggoog tooñ ak tooñante maxaa far na allahu yàlla an yolis ma bin nabi ci daraj yonante bi kulla fasidin jëpp aji yàqu wa surtout te mujjënaa bi ci daraj yonante bi xabdan di ab jaam xadiiman bu di ab liggéeykat bila xammin ci ludul njàqare mbaa ci ludul aw naqar mbaa tiis ci darajay yonante bi la ma yàlla defale laa bëggoon te mooy doon dëgg-dëggi ab jaamam
doon ngën ji liggéeykatu ab yonenteem ci lu àndut ak daray tiis mbaa daray njàqare mbaa daray naqar yàlla boole ci nag faral ma tàggale maag lépp lu baaxut lépp lu sikk lépp lu ñu taamuut minallahi tukkee ci yàlla rabbil harshi ki borom aras abxi laay sàkku salaatahoo ak dolli teralam bi taslimihi ànd ak dolli wóoloom lil Mustafa ñel ka ñu tànn al muxjilil yammi kay aji rusloo géej kay aji gàcceel géej yonante bi tabe woon lool ba rusloo géej ay mayam daal rusloo na baawaanu géej yonante boobu laay dollee sàkku ci yàlla saa boroom mu di ko dolli teraanga ak jàmm allahumma yow buur bi bi xaqi wajhillaahi ci aq jëmm yàlla ja taala kawe na alkarimi kadi aji tedd salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu te yàlla nga ko dolli bégal bi kulli harfin ci wépp araf min xurufi hadihi alqasaidi ci araf yi lay qasaid al muxrajati yaduñ génnee min madxika ci sag tagg la ñeel ko sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka amin ya rabbal alamin subhana rabbika ba nam daanoo sama boroom ni sa jëmm ji màgge réy na rek na nga ni réyale màggale na teraanga jaag jàmm jaag barke ba ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam te saxalal leen ko nga may ma nag araf yi nga xam ne maa ko tagge moom ngeen ji mindéef te jële ko ci tagg woo ko taggoon yow ci sa bopp niki wa innaka la ala xuluqin ji yaa ko tagge woon ma itam ma génne ci sama xasida gi kon maa ngi lay ñaan ni arafi tagg yi tollu arafu ci ne defal ko muy mbégte araf wu ne nanga ko ci bégal ni araf yi toll rek ay mbégteem toll noonu moom ki may liggéeyal te di ko tagg ci xasaayid yi li mel noonu baamu na ko ay yoon ci li nga wees ci gannaaw mooy di ñaan rek ni nga xam ni moom la araf yi tagg yi toll mbégte yonante bi bare noona toll noona nu araf yi bare rek na ni ay mbégteem bare